أستغفر الله العظيم تمنا بوير لما ويكنين ويا اللبال يمنا جدام أستغفر الله العظيم تمنا بوير لما ويكنين ويا اللبال يمنا جدام suma dee ku doon asgaru su set duma way keneen ku la weelu ndax yow a tee ma doon ku nu jàpp jaam way naa la man way naa la daam yow a ma di way ku fi way keneen ku la mooy tam defu nu xaraam yow a jar di way yow a jar di kañ yaa ma di jiin man a sab géwél man Bamba Fay nee naa la naan yow a way yoneen ba mu far la jox ndoolam yoraan nga di génn góor gu fi dootu ñaari Birama Laam kile moo di kii kee moo di kee mu tantewun la fi kee bawoon kile moo ko faboon tabal di baal kile moo fi bay toolam mu yong mu tal ci kii ba fi kee ñëwee la ko naaf ku ñëw yenu fukki mbaam kile moo fi gor ngirum siraatal mustaqim ba fi kee ñëwee la ko yeesalaat mi ngi njaabasaam kile moo fi gor ngirum siraatal mustaqim ba fi kee ñëwee la ko yeesalaat mi ngi njàmbasaan kile moo fi ñëw udu sàllu njubu ba mu mat mu dem kile ñëw saxal ku ni yorlu woom di diri dara kile moo fi ñëw udu sàllu njubu ba mu mat mu dem kile moo fi ñëw yeesal ko tey mi ngi njàmbasaan mu jukkañ waaja daa way ngeen gi yonnen ba yonnen fal ko muy xutubu boromam mu jukkañ waaja daa way ngeen gi yonnen bayan leen fal ko muy xutubu boromam li tax way wii wolof te waroon di yaaram demaanar gaa yi jàngul xam boromam ma kañ ko te way ko ndax te mu doon li may giwal sañ na wareelu di kañ boromam ma nettali fi jaloore te sul wisi ndam te wax xarbaax yi tax ngeen xam boromam te wàlli yaa te xaw suya sax fa diiwaan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam te xutbu ya yàlla fal xam nañ maqaamam te xarbaax yaa ka may yaa xam boromam te xejji ya yàlla fal xam nañ maqaamam te xarbaax yaa ka may yaa xam boromam te wax ji moo ko wax ba kanu yeyoo boom ku di nga du wax ji moo juyoo boromam هل تعلمون بأن الله ناصرنا غدا كما وللأوال حاسرنا فكلكم فليقل خوفا لبائسنا أستغفر الله جل الله بائسنا ليوم مستعمل الأملاك
الأملاك والأمم توبى إلى الله توبى إلى الله توبى إلى الله توبى إلى الله وتدوم لا تفتن تعوز قلوبكم وخوم مقاصفة فكلنا فليتب يرجو مصادفة أستغفر الله عنافا مدافة مما سكرت من الأجناس والقسم الحمد لله لما خرقنا وترى من بعد ما كنت ذا فقر وذا درر حمدا يكافي مزيدا منه في المزرعة ثم زرعت على المزار من مدرا خير البرية من بك ومبتسم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبه ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووحدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الذي لا يموت صبور قدوس رب الملائكة وروحي سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين